liggéey bi nu bëgg a liggéey sëriñ bi nag xam-xama ci jiitu amul benn liggéey bu rëy boo xam ne mën naa sotti ci loolu xam-xam rawatina liggéeyu sëriñ bi bii waaw fàggul nañu lépp waaye il faut que ñu yëngatu jëm ci xam-xam jëmee ci suñu lépp. ginnaaw bi mu amee yéene liggéeyal Serigne Touba ci xam-xam ci dëkk bu sell bii di Touba Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides le 5 décembre 2018 mu teg xeeru complexe Cheikh Ahmadoul Khadim pour l'éducation et la formation de Touba ànd ko nag ak mbooleem njabootug Serigne Touba gi yépp ci weeru février 2018 mu taxawal direction des écoles de Touba ngir ñu saytu mbooleem xeetu jàng yi ñuy jàng ci biir dëkk bu sell bii di Touba te di ko pratiquer moo xam ci école arabe wala école franco-arabe wala école français muy privé di public. ginnaaw saytu googu nag ñu taxawal benn programme scolaire de Touba ci njiitul Serigne Ahmadou Badawi Mbacké ak mbooleem borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bu sell bi di Touba ci njiitul waa daayira Rawdu Rayahin. programme boobu nag ginnaaw bi ñu tegee xeer bi ci le 5 décembre 2018 tey jii le 5 décembre 2024 juróom benni at ci diggante bi le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye validé programme Cheikh Mouhamadoul Mountakha boobu ñu tuddee programme scolaire de Touba. sant bu baax ñoo ngi gërëm sëñ Mountakha président de la République ñuy wax ci wax école mu am lu ko metti lool mu ne xale yu Touba ci concours yu bari dañuy jiitu nga def ay épreuves yu bari examen yu bari dañuy jiitu ñoom ñoo jël premier wante plus bi avancé ci kanam plus mu mel ni bunt yi dañuy tëju ndax école publique ak système bi ni mu mel ak ni ñu defulee yenn réforme yi tax na ni ñu war a mel sax ak rôle bi ñu war a jouer ci nation bi am na loo xam ni xale bi dañ ko koy privé may gis man suma bopp xale yoo xam ne pour ñu jot école coono gi ci charrette yi am na image yoo xam ne daw na yaram ni ñuy sonnee lot xale boo xam ni di nga dox ay kilomètres pour mën a dugg ci benn école metti na jafe na ci xale am xale yoo xam ni tamit ñu ngi ci école yoo xam ni privé bi bëri xamoo kuy def lu baax xamoo liñ fay jàngale te nag dëkku diine la ñu nekk mu nekk dëkk bu sell moo tax ma kontaan lool bi ñu wax ci diine bi tamit dafa am ñun diine gi dañ ko gisee war ñu jàngal xale yi n'importe quoi ngeen jéggal ma ci kàddu yi war nañu xool kan mooy jàngale même su dee diine lay wax parce que nit mën na wax diine sànq say doom sànq sa askan kon diine la rek bàyyi noonu wóorul moo tax comité bi am solo trop ci kaw ndigalu sëñ Mountakha kon de di leen jottali ay kaddu ngërëm cant du président de la République ak premier ministre am da ngeen ko yombalal liggéey bi da ngeen ko encourager jox ko fit ci liggéey bi ndaxte réforme yombul saa yoo dégg changement rek day indi coow am na ñu ciy ànd am na ñu ci dul ànd wante lii ak niñ ko bindee ak niñ ko defee ci jàmm ci lu rafet kilifa yi ànd ci alhamdulilah rabbil alamin ma bëgg a jël engagement ci turu président ak ci turu premier ministre ministère éducation nationale incha allah li ñu président wax ci vision bu bees bi ba dugal ci spiritualité ak éducation religieuse ak keroog dégg nañ ko taxawaay boo xam ne am na ko ci daara yi mën nañu am yaakaar incha allah ni lii doon mbébét bi lii doon jàngoro ji dinañ ci taxaw bu baax pour dimbali taalibe yi sunuy doom sunuy rakk askan bi incha allahu rabbi
maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax di gërëm bu baax a baax a baax sëñ Ahmad Badawi yan bi incha allah doo nekk yow kenn yi dina nekk sa wet gunge la jàppale la ci liggéey bi di wax nag ni officiellement ñëw nañ fii pour installer comité boobu de suivi kon officiellement ak ndigalu kilifa yi fi nekk nañu jàpp ni comité bi bis bi ci tey sëñ Mountakha ànd na ci ndigalam président de la République premier ministre ak kilifa yépp ñëpp d'accord nañ ni bis mi ci tey comité boobu incha allah installé nañ ko maa ngi leen di sant di gërëm wa salaam. ginnaaw bu ministre de l'éducation nationale Moustapha Mbaba Guirassy validé officiellement programme scolaire bu Touba bawoo ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha soxna Maam Khary Mbacké mi jiite fondation éducation pour tous à Touba yëkkati ay kàddu sant ministre bi gërëm ko waaye nag jox ko ay doléance ngir mu jottali ko président de la république ngir ñu mën a jàppale population Touba ci njàng mi ba mu gën a yaatu. di wax ci turu soxna May mu Cheikh Abdou Lahad Mbacké di suñu xalifa di suñu royukaay monsieur le ministre ñoo ngi lay nuyu yow ak sa délégation yépp yi nga àndal di wax ne que kàddu gi tey dina jafe ma yëkkati ko ndax sama kilifa yi ma nekk fii ci seen biir ku xam Cheikh Mouhamadou Mourtada góor yàlla xam ne boo meññee ci moom lim lay nàmpatal mooy xam-xam nag buñ ko waxee day baat bu yaatu xam-xam bi mu ñu nàmpatal mooy xam sa diine moo ci war a jiitu nit bala ñuy mën a wax ne nite na mooy mu xam diineem kon ci loolu la ñu Cheikh Mouhamadou Mourtada toqe bu xamee diineem ba noppi nag dafa war a xam-xamu àdduna ci làng yu wuute tàmbalee ko ci làngu arab làng wu tedd woowu nga xam ne ci la lislaam wàcc waaye nag xam anglais ndax tey bu ñu nee arab anglais moo ci topp moo daj àdduna bi waaye xam français bi nga xam ne fii ñu nekk muy Sénégal xam-xam boobu la ñuy utiliser muy xam-xam ndax Touba dañuy wax ne day dëkkub xam-xam sëriñ bi sañcoon ko ngir jàng ak jàngale sëriñ Cheikh Gaynde Fatma suñu mag ju baax ji daan wax xam-xam xaw ma bokku ci ñun nag ñuy ay jigéen di ay yaay di ay bàjjen di yar gone yi ñu amoon jafe-jafe boo xam ne bii sëriñ Mountakha Bachir ñëwee suñu dafa dalal suñu xel ndax dafa ñëw ne damaa fas yéene liggéeyal sëriñ Touba ci xam-xam ñun jigéen ñi ñu bëgg lool ndax boo amee doom mu am juróom-benni at ñu jël ko ci sa loxo yóbbu ko daara mu jàng ba wàcc alxuraan soo sañoon du yem foofu ndax dañuy wax ne xale bu xasee wàcc alxuraan borom xam-xam la ca des nag mooy ñu mottali xam-xam boobu mu am continuité moo tax bi sëñ bi ñëwee rek tàmbali liggéeyam yëkkati université bi suñu xel dafa dal ndax dañ ne kii dafa am vision li ñuy wax vision maanaam dafa am vision bu sori ndax xam nañ ne université bu ñu ko xasee samp rek faaw mu am étape yu xale bi jaar ba war a excité université ba étape yooyu nag tey mun nañu wax ne tey moo ñu fi dajale nii ñu ko validé bu ñu ko numérisé waxuma sax Sénégal waaye yeneen réew danañ ko jël di ci jariñu ndax am solo ko programme bi am solo ñu dox ci wax ci ginnaaw ba ñu ci amee ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha mu xamal nañu lu ngeen mën a liggéey ci wàllu xam-xam ci dëkk bi mooy ngeen taxaw ba ñu validé sama programme bii boole ceeg nag sëñ Ahmadou Badawi Mbacké mii toog ñu jug dox ci wax ci comme ni ko sëñ Ahmadou Badawi waxee tàmbalee ko ca président de la république di ko sant di sant premier ministre Ousmane Sonko ndax premier ministre programme bi daf cee taxawaay bu am solo ndax jàpp naa ne ba mu noppee 2018 jàpp 2022 lañ ko déposé ñaari at yi yàlla ñu topp état bi fi nekkoon ngir ñu valider ko mënuñ ko woon a am mu yabal ñu ci yow ñu ñëw seet si la waxtaan ak yow leeral la programme bi li nga njëkk a wax mooy ginnaaw ma ca sama ndigalu kilifa bu ma xamee ne bëgg-bëggub Serigne Touba Serigne Mountakha la danaa ko valider daal di woote réunion urgence ci saase taxaw ci valider ko jël notification ba yónnee ko sëñ Ahmadou Badawi ne ko yëtal nga ko Serigne Mountakha kon monsieur le ministre ñun ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci taxawaay bu matale boobaak léegi noppi woo yaag sa équipe yi di saytu nan la ñuy def ba école yi nekk ci Touba yëpp jàkkale programme boobu nga xam ne tey mooy sa tànk yii nga ñëw fii ci barab bu tedd bii di samp si comité boo xam ne ñoom ñoo war a saytu programme boobu lu ñuy def ba mboolem école yi nekk ci dëkk bi di privé ak di jàng nga xam ne dañoo dépendre ci état bi école yëpp di ko jàngale loolu liñ ciy gisee mooy li fi nekkoon
nga xam ne njàngaleem français classique ay école di ko fi jàngale yàgg fi lool ndax première école bi fi njëkk am Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké moo ko fi créé woon en 1983 waaye tey dangaa ñëw ngir ñu dindi loolu dindi njàngam français classique bi dugal programme bu Serigne Mountakha Bachir tedd yi nga xam ne dafa matale nga xam ne franco arabe islamique la dugal ci njàngaleem diine te njàngaleem diine bu ñu ko waxee mooy mooy njàngaleem Serigne Touba ndax Serigne Touba damay wax ne l'islam bi set wecc la indi kon ñun dañ lay sant di la gërëm ndax jàng mooy waajal xale xam-xam bi ñuy def ci boppam dafa am solo ñu ngi lay sant di leen ñaan nag jéego yii continuer bañ a yem fii bu ñu xasee dugal programme bu tedd bi ci mboolem école Touba yi comité bi nga xam ne ñoo koy saytu ko bu ñu noppee ci loolu rek ñu ngi lay ñaanal nga jàppale ñu ndax Touba xale bu fi am entrée en sixième tey ñaare li ci ëpp da ngay génn dëkk bi dem jàngi te boo dee xale bu jigéen génn dëkk bi dem Mbàkke wala nga dem Kayra Mbay wala nga dem Touba Belal contrôler la dootul yomb ci say waajur ndax léegi fukki at ak ñaar la ñuy am entrée en sixième di dugg ci ay oto yoo xam ne transport bu métti loolu ñu am ay jafe-jafe yooyu yëpp nag ñu ngi lay ñaan nga jàppale ñu ci ba xale bi toog fii ci Touba jàng ba am bac bu noppee ñëw fii ci université Serigne Mountakha Bachir continuer fi mu jàngam ba egg ci am xam-xam yu kawe yi loolu bu ñu ko defee danañ mën a mottali suñu jaru yi gone te jafe-jafe yi ñu daan am yu ci bari dana wàññeeku ñu ngi lay sant di la gërëm foofu la ñuy tëjee di la wax ne nag tey mun nañu wax ne man de li ma xam ñaari école privée yi fi gën a mag gën fee sellum ñàngin benn bi sama bàjjen sama mag soxna Mayam Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi moo ko fi sam beneen bi ci des soxna maam Anta Mbacké mais tuddee ko soxna May Seexul Xadim mi nga xam ne moo ma yar defe naa bu tey bu ñu doon tànn les meilleures écoles privées franco arabe ay soxna ñoo ko fi taxawal kon soxna yi njàngale yor na leen beneen bi ci des it mooy école institut Al Azhar yi nga xam ne fa laa xëyee muy école Cheikh Mouhamadou Mourtala Serigne Saliou Cheikh Mourtada mii jiite ko di directeur institut Al Azhar au niveau national nga xam ne ëpp na ñetti téeméeri école yoo xam ne mi ngi ci biir réew mi ak ci bitim réew di la jox nuyoot suñu xalifa Serigne Mamor Mbacké Mourtada waaye na nga xam ne daal am nañu yaakaar ci yow am nañu yaakaar ci gouvernement bu bees bi nekk dinañu jàppale ba li ñuy bëgg ci Touba ci wàllu xam-xam muy xam-xamu diine ak yar suñuy gone danañ ko mën a matale maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. ministre éducation nationale Moustapha Guirassy di ko yóbbanteem nuyoom ci kilifaam yi nga xam ne ñoom la fi teewal tàmbalee ko ci président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ñoom ñi nga xam ne ñoom la fi teewal teewaale fii ci tur boppam di leen sant bu baax di leen gërëm ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha ci yitte ak taxawaay bi nga xam ne def ngeen ko ci liggéey bi nga xam ne liggéey bu ko ñor la jàng ak xam-xam ci yoon bu cee tàmbale ci lañu waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha nag suñ doon da ko ci beral ak cër tàmbali seen programme bii tey ngir xool ne dëkk bi kat njàng mi bari na ci loo xam ne jànqar la ndax am na ci ñoo xam ne ñi ngi jàngale waaye programme yi yor xëy na melu na war a mel kon ñoom nag ñu jàngatal ko yaatal ko kenn génn ci defar ko programme bi activité kon lii ndamul Sëriñ Tuubaa la ndamul lislaam la waaye ndamul Cheikh Mouhamadou Mountakha la loolu tax suñu borom defar ko ci cër bi mu ko def muy loo xam ne sotti na mat na sëkk te ba faw day gën di yëkkati ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ginnaaw jotaay bu am solo bi nga xam ne defee nañ ko fii ci complexe Cheikh Ahmadoul Khadim pour l'éducation et la formation de Touba, délégation ministérielle bi ànd ak soxna Maam Khary Mbacké mi jëwriñu fondation éducation pour tous à Touba ñu dëgmal nag université Cheikh Ahmadou Bamba bi nekk fii ci Ndaam Al Azhar bi nga xam ne Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada mooy kilifa gi. fii nag fondation éducation pour tous bu soxna Maam Khary Mbacké def fi tabax juróomi salle de classe yu ànd ak bloc sanitaire may ko waa école bi ngir njàngale mi gën a mën a yaatu. mu dippee ko nag soxna maam Ramaloo mi nga xam ne mooy waajuru Serigne Mamor Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Mourtada. waaye it soxna Maam Khary Mbacké yamu ca fondation éducation pour tous dajale fi nag
lu ëpp ñetti téeméeri enseignants yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi di fi jàngale ci école publique yi ngir waxtaan ak ñoom ci programme bii nga xam ne ministre bi validé na ko nan la ñuy def ba kenn ku ci nekk ci ñoom mën koo tasaare ci mbooleem école yi nekk ci Touba ak li ko wër. kàddu yi mooy yi nga xamante ne bii soxna maam Xari yëkkati na ko ci kanamu jàngalekat yi ànd ko ak délégation ministère de l'éducation nationale. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen jox seen wàccuwaay di tàmbali kàddu gi nag di nuyu Serigne Saliou Mbacké bu Cheikh Mouhamadou Mourtada directeur institut Al Azhar di nuyu mboolem enseignant yi fi teew di wax ne que kàddu yi tey dañoo am bis bu am solo muy bis bi nga xam ne monsieur le ministre de l'éducation Moustapha Mama Guirassy dafa ñëw ngir valider programme Serigne Mountakha Bachirou bi depuis 2018 ba 2022 la noppi mu amoon validation institutionnelle tey nag ministre bi validé ko yónnee ñu note bi waaye tey mu ñëw di installer comité de suivi bi liñ doon def fee nag ci université Cheikh Ahmadou Bamba ba mën nañoo wax de que yéen ñii lañ ko doon defal ndax yéen ay acteurs yi nga xam ne da ngeen a nekk sur le terrain di pratiquer maanaam ñun lu ñu wax lu ñu yéene lu ñu ràbb buñ noppee ci seen loxo lañ koy teg ngir ngeen jàllale ko ci tout tànk yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba ak li ko wër kon yéen enseignants yi dañ leen di jërëjëfal moo tax bi ñuy def programme bi ñu ne nañ leen indi fii former leen leeral leen programme Serigne Mountakha bi waaye ñu leen di wax ne leen daal liggéey bi lii la Touba day dëkku xam-xam di dëkku diine ñun nag Serigne Mourtada yoroon wàllu école institut Al Azhar yi liggéey bu rëy ci xam-xam kon mënuñoo bañ a ñàkk yëngu ci wàllu xam-xam ñu créé fondation éducation pour tous à Touba mooy njàng àq la ak yelleefu bépp xale boo xam ne dafa judd dañ koo war a jàngal jàng nag bu ñu ko waxee dafa yaatu bu ñu waxee jàng ñu ngi tàmbalee ci jàngam alxuraanul karim waaye bu xale bi noppee nag sañ naa jàng lii nga xam ne mooy français wala anglais wala arabe ndax yooyu ay langue la ci biir loolu nag dañoo fekk ne programme Serigne Mountakha bi dafa tënk lépp ñu jébbal leen ko bëgg enseignants yi nga xam ne ñoo nekk ci école publique yi ak yi nekk ci école privée yi rawatina nag yi nekk ci école publique yi ndax seetlu nañ ne école privée booy ubbi Touba école privée da nga naan franco arabe waaye école publique yi fi nekk français classique lañ doon jàngalee mooy français programme français bi nga xam ne moo am ci réew mi yépp jàpp nañ ne nag bu ñu jógee fii comme validé nañ programme bi ci ndimbalu IA ak IEF bu Mbacké jàpp nañ ne programme bi dañ commencé di ko jàngale ci biir école Touba yi ak li ko wër ma yóbbante nag délégation bii fi teew Touba dañoo am ay jafe-jafe ci wàllu éducation publique jafe-jafe yi mooy lan mooy salle de classe ngay dugg Touba fekk fa téeméeri nit ak lu topp école Serigne Abdourahmane bi ñu doon bëgg a dem léegi double fil la bu ñu xëyee téeméeri nit ñooy jàng ci classe bi bu ngoonee téeméeri nit jàng fa muy 200 personnes par classe loolu xam nañ ne wax dëgg yàlla jàpp nañ ne Sénégal fi mu ne nii jàppoon nañ ne romb nañ double fil école Sëñ Thierno Bousso bii nga xam ne matul 200 mètres ak fii ñu toog école ba lépp abri provisoire la amul tabax lépp abri provisoire la am na xale yoo xam ne dañuy lal ay xottu saaku di ci toog di jàng li fi nekk ci abri provisoire maanaam effectif bi nga xam ne xale yi nga xam ne ñoo nekk ci biir de salle de classe yi bari gi ñu bari loolu Touba rek nga koy gis ñu leen di ñaan nag bu weer wii del see déwén ndax journée bii journée de l'éducation à Touba lañ koy tuddee incha allahu rabbi fas yéene nañu bu déwénee ñu feete ko ñuy ñaan nag su boobaa ñu ne jafe-jafe daaw yi kat fii la toll woon waaye am na lu ci wàññeeku bu loolu jàllee fii di Touba daanaka mën nañoo wax ne CM amu fi lycée amu fi xale bu fi jàng boo amee entrée en sixième da ngay génn Touba te loolu nag muy yàq xale yu baree bari seenum njàng ndax bu dee xale bu jigéen am entrée en sixième à 10 ans ou 12 ans ñu bëgg koo génnee Touba yóbbu ko Mbacké wala Kayre Mbay wala Touba Fall wala Touba Belel muy daw ay 15 à 30 kilomètres ngir mën a dem jàngi bu ay waajuram dëgërut dañ koy yàqal am njàngam ñu jàpp nag ne gouvernement bii fi nekk dañoo ne woon dañuy faj injustice te jàpp nañ ne loolu injustice la ndax ñun Touba lañ dëkk waaye ay sénégalais lañ dañoo am droit à l'éducation tey kon bu ñu xeexee ba sëñ Mountakha defaral ñu programme muy programme franco-arabe islamique am nañ droit nag ni xale bi dëkk Mbacké wala xale bi dëkk Fatick amee droit xëy dugg ci école am dox même pas 1 kilomètre mais doomu Touba am na droit boobu tey dañoo bëgg ngeen defaral ñu ay école population bi nekk Touba
muy 2e département ci Sénégal ñu naan 29 écoles publiques moo fa am loolu wax dëgg yàlla xam nañ ne jaaduwut. man de biir Touba commune man xaw ma fi lycée man xaw ma ko man Maam Khary lycée bu fi am privé la te y a 600 écoles privées yoo xam ne mi ngi biir Touba 600 écoles privées ak 29 écoles publiques loolu injustice la loolu nag mooy ku sa doom am na jàng ku sa doom amul bum jàng li ñu bëgg tey néew ji doole benn yaakaar rek la am muy jël doomam dugal ko mu jàng mu mucc ayib loolu tey moo ñu may ñu am président bu mel ni président Diomaye Faye am premier ministre bu mel ni premier ministre Ousmane Sonko loolu doomu Touba yi dañ cee am droit dañoo bëgg a jàng li ñu daj ci transport bi metti na li ñuy fayalee suñu doom yi ñu jàng metti na dañoo bëgg nag jafe-jafe yooyu ngeen fajal ñu ko loolu daal moo doon kàddu yi ñun nag fondation éducation pour tous mettre na à la disposition ay terrain yoo xam ne wane naa ko ngir ñu def fa ay collège ak ay lycée ñu def fa ay collège ak ay lycée yoo xam ne dañ ko jënd suñu xaalisu bopp jàngale fa nag programme Sëñ Muntaxa bi waaw loolu daal lañ amoon ci kàddu yu ñuy yëkkati ñu ngi leen di ñaan ngeen dellu ci jàmm xam nañ ne toogaay bi yàgg na sant nañ leen gërëm nañ leen jërë ngeen jëf. di jiital ci nuyoo bi le ministre conseiller auprès du président de la République monsieur Fall di nuyu le conseiller technique en éducation du premier ministre monsieur Doudou Dieng di nuyu sëñ Saliou mi nekk directeur général al Azhar di nuyu soxna Maam Khary mi yor fondation éducation pour tous à Touba di nuyu directeur ak chef de service yi ma àndal yëpp ma mën ci citer directeur des DAR directeur de la formation de la communication mi ngi fi directeur des constructions scolaires madame la doyenne du chef le chef de division enseignement arabe le chef de division éducation enseignement privé ak ñeneen ñi ñu àndal ñëpp ak waa DRPS di leen wax ni dama ñëw fii ci ndigalu ministre bi di ñëw pour vraiment encourager enseignants yi ci formation bi ngeen doon def tey yàlla def na jour bi ngeen def formation bi ci même jour bi la ñu def une validation institutionnelle du nouveau programme boo xamante ni éducation à Touba ma bëgg a wan ni acte boobu avancé boobu ñu def tey moom mooy tax xëy na soxna si li muy laaj yu bëri mën a nekk ndax que pouvoir temporel ak pouvoir spirituel bu ñu déggoo ci la ñu mën a def lu bëri ñun ñëpp constaté na ni njàng mi à Touba ci école publique bëri woon na ay tolof-tolof parce que xëy na amoon na ñàkk déggoo ci parents yi li ñu bëgg parce que éducation offre la offre d'éducation bi nag dafa war a correspondre ak demande d'éducation te demande d'éducation à Touba c'est plutôt une éducation spirituelle Touba wax nañ ko léegi cérémonie bi li leen soxal yépp mooy diine li leen soxal mooy sëñ Touba képp ku jël seen doom ne da nga leen di jàngal te gisu ci loolu moom gisu fa njàng loolu nag je crois que avec les nouvelles autorités def nañ ci jéego bu rëy tey ba nga xamante ni sur le plan officiel le programme bi ñuy jàngale Touba waa Touba dinañ gis seen bopp bu boobaa nag jàppale Touba day dootul jafe parce que comme déggoon nañ ci ay terrain disponible na espace disponible na je crois que état dina gën a mën a investir ci Touba andi fi ay collège andi fi ay lycée avec un programme conforme à ce que waa Touba bëgg. éducation Touba à partir d'aujourd'hui dina am jéego yu rëy yu mu def di ngeen gën a sant ne que éducation Touba ci éducation nationale la bokk li soxna si wax dëgg la Touba si Sénégal la bokk même bu fekkente ni Touba am na volonté am na engagement xaarul kenn mais aussi war nañ ko fekk ci loo xamante ni c'est le devoir régalien de l'État du Sénégal mais comme je l'ai dit xëy na fallait que ñu am déggoo ci li Touba bëgg déggoo ci république bëgg parce que dañu war a concilier fii république mais concilier ko avec suñu valeur spirituelle yaakaar naa ne gis ngeen la nouvelle vision de l'éducation nationale bëgg nañu avancer bëgg nañu développement durable mais liñ njëkk a bëgg mooy ancrage sur nos valeurs endogènes et culturelles et spirituelles te ancrage boobu boo ñëwee Touba boo ne ancrage ci valeur spirituelle ñëpp liggéey suñ Touba la ñu xalaat
donc bu ma fi jàngale te jëloo loolu en charge et que officiellement ce programme là est intégré moo tax ma leen di ñaax yéen enseignants yi li ngeen mën ngeen gën a góorgóorlu pour respecter programme boobu gën a góorgóorlu pour defee ko ni ñu ko gën a bëggee mais gën a góorgóorlu aussi pour permettre ñu koy améliorer di ko évaluer vous êtes des pionniers yéen a fi njëkk a commencé dawal officiellement ci école publique te lii ñu gis fii murit du Touba kese lii ñu gis fii mën na dem feneen ak feneen ak feneen parce que Touba mooy bastion mouridisme Touba pour ñu murid fii ngay ñëw mais murid yaa ngi Sénégal yëpp te lii ñu bëgg am Touba mën nañ ko bëgg am feneen mais li ngeen di wane ci programme bi mooy tax ñu ñeme ko yóbbu feneen ak feneen donc am ngeen sas bu rëy parce que yéenay pionniers yi ci lu bees lii ñu dugal ci éducation et que Sénégal loolu la bëgg tey wax nañ lu am solo ministre bi wax na ko répété ko mooy souveraineté bis bu ñu demee bay jàngalee li nga xamante ni loolu lañ sentir loolu lañ bëgg bis boobu dañuy jàpp ni on même indépendance ci éducation. بجائز اليوم وجاه من ولي فيه فرمنا مثله ولم نجي محمد أفضل خلق الله بلا تردد ولا استباه عليه صل أبدا خير سلام